warahmatullahi taala wa barakatuh ñi ngi nuyu mbolo mi ci turu cheikh mohammed bassir ibn cheikh abdou khalid mi nga xam ni moo jiite comité d'organisation Bakary Touba at mu jot ñu ngi koy wutal ay bis yoo xam ne dañuy waajale Bakary bi daan ko def fii ci Dakaru ak ci dëkk yu bëri ci biir Sénégal. Ren bëri ci activité yoo xam ne Dakar Touba rek koy defee waaye mu doxoon ñu ndigalu ñu ñëw nekk ci wetu Njëriñ Mahamadou Mbacke Fay ngir waajal bis yi ci Dakaru. Xam nga ni bëgg démb ña nga woon ca parce que assini démb ña nga woon ci yëmbal tey ñu ngi fii ak yéen ci or di ànd ak yéen di dundal bis mag bu rëy bi nga xam ni dañ ci fàttaliku ndam lu rëy li nga xam ne suñu borom defal na ko Mawlana Khadimou Rasoul ci liggéey mu tedd ba muy bisub ñu bisi bi nga xam ne dañ ko doon def de 11 waaye ren mu xaw a jege màggal bi ñëwal ngeen am hôpital bi ndax ngeen jiital ko dafa bisu de 28 bi 28 di si bu symbolique dafa def dafay tuñ quoi rek ñu ma ne lépp Touba la tàmbale fa la ñëw fa la yem. Ñu ngi nuyu suñu cheikh Mawlana bi doon daaneel kàddu bi léegi di jàppaar ci liggéey bi nga xam ne moo daan wax léegi muy liggéey wàccaayu màggal bi. Xam ngeen ni moo reseen dana jógee bitim réew moom mu koy coordonné fu mu ni sax dafa dugg ci liggéey ci bitim réew waaye dafa bàyyi liggéeyam yëpp di Cheikh Mohamadou Bassir danaa ñëw taxaw sabet wit le na ma ko daan defee. Ren jii xam ngeen ni ñaar fukki réew ak ñaar dina ñëw ci màggal bi loolu yëpp moom ñu wax coordonné ci invitation yi ci visa yi ci CV bi ci information ci Dakar ba yóbbu leen yëpp leen suñ si leen waxtaan Mbacke kon suñ Cheikh Mawlana moom ñëpp xam nañ taxawaay rek kàddu yi ma lay wax it xam nañ ko wax tout Cheikh Mohamed Bassir ndax léegi bi may ñëw rek xamal naa ko ne dañ dalee mu ko def boo demee santal ma ko ci kanam mboolo mi ci kanam waa jógu mu def bi fu na maa buso seedeel ko bi sama xel sama ko set na ci moom sama xel dal na ci moom saa su ma gisee rek dama xel ak li ma def ci Dakar bi di yëpp ma koy defal maa ngi nuyu di tour Cheikh Mohamed Bassir rëdutaan ak koor di ko ñaanal mission bi ko suñu borom jox jaar ko ci son excellence le président Macky Sall yàlla defal ko ci tawfiq dëgëral ko defal ko ci ndam ba ñu ci yéene liggéey Sénégal yàlla defal ko ci ba Sénégal ak ci réew yu gën a émergent ci àdduna te boor bokk ci ñu dox loolu di nuyu suñu mbokk taalibee maître bien ku ko xam xam nga dafa mu suñu Cheikh Mawlana Alhadji Ba bu suñu Cheikh Mawlana xamee rek boo gëstoo nga gis nag da ngay def yoonam mooy muy jàmbaar di nit ku baax di nuyu délégation bu tedd bi ànd ak suñu Cheikh Mawlana ndax ñu ci suñu Abdou Samad ndax ma sëdd bi tëdd ak suñu Abdou Samad ak Alhadji Ba la moom it ñoom it ak ñu ngi ànd suñu Cheikh Mawlana ñëpp moo xam soxna yi la moo xam ma soxna Mawlana Mbacke waaw ak sa si ma ak Black John mi nga xam ne rakk na suñu Cheikh Mawlana Cheikh Abdou Hadj Diène waaw ñu ne dañ koy ñëw gunge jëw yi ci ni nga dañu ànd Cheikh Mohamadou Bassir mu ne ñu demeen ànd ak jëw ci liggéey bi muy def Dakar démb bi ñuy dugg yëmbal lu ma ñaar ñu doomu aadama ñu ngi teelu def nañ ma waxtu pour mën a ànd ci bërëb bañ doon defee xew xew bi fa lañ nekk daanaka ba fukki waxtu ci guddi lépp taalibe yi di bi nga Serigne Touba li ñu fasiyéene sax mooy bu demee nag jàmm incha allah premier safar ba 30 safar bu dul juróomi fan ni maa ngi nga xam Touba lañ fi nekk bés bu ne fii ci Dakaru ñu dem ci quartier dund fi weeru safar bi ndax loolu yëpp dafay wane loolu Serigne Touba ndax weer bii day weeru Serigne Touba ndax na Serigne Touba am yëpp moo ñu wax ni ci na ko amee léegi bi mu koy amit nit yi ñu doon moom ànd ak gun a saafi am ni taw bi wala gun a xaali na bi taw bi nekk serviteur jeleen nen pour humanité kon nag loolu ñu waa Dakar war nañ koy dund war nañ koo xam war nañ koo dundal war nañ koo bëggee loolu moo tax jëriñ démb yàlla moom dafa daw bu ne amee nii bu demee ne bu ko def ñaari fan ñett weer wi yëpp nañ ko safar ci Dakar bis mu ne ñu dem ci gox ànd ko waa gox ba dundal weeru safar bi kon xam naa waxtu tisaare dafa jege dañu xaw a yéex a ñëw Cheikh Mohamadou Bassir nee na mi ngi beral nuyoo ak cant daayira port bii ndax lii bañ koy def wattaayu màggal amagul woon waaye ñoom dañoo yàgg a am gis-gisu dundal bis bii dundal mbégte gi nga xam ne moom la suñu borom defal Serigne Touba ci liggéey mbëri boobu mu defoon ci réewum Gabon demoon ngir traasam doonul amati tooy jàppoon ni bu demee
trace monsieur Ahmed Bamba loolu am bi fii ci waxuma la Afrique waaye ci Sénégal nekk ne bi mu demee mooy waral fu àdduna fenn fu ne ci àdduna Serigne Touba dafa am trace am fay kër am fay diwaan am fay daara am fay daayira ak bi jàng tey ji amul benn réew booy dem ci àdduna fi Serigne Touba moo kër fi kër bi am fa amit ñoom Serigne Touba ñoo ko wut ci seenu ñax seen i àddu seen i dëgg seen ñàkkal ba tey ji bépp damay def ci dëgg nekk France Amérique Allemagne Chine ba Dubaï foofu def ko si Dubaï yaa ngi ko bi ko war a Cheikh Mouhamadou Moustapha Keur daan joxoñ man mi amoon naa toofi mu daan ànd ak moom waaye li mu daan wax mooy kër gi ne bu amee dana fexe dana tax doomi taalib yi fi ne bëgg a jàng seen diine mën fay jàng seen diine taalib yi si Dubaï yi fi nekk di bëgg a dugal seen diine di fi mën di daje ndax tubaab bi seen bërëb yi bopp yi dañ di fiir dañ fiir bërëb yoo xam ne dañ koy moomale seen tubaab waaye yaatal ko sax ba moomale ko l'islam ba koy jur nit ne ci réew yooyu mën faa dundal l'islam na mu ko bëggee ak na ko bëgg a doxale di lépp tënku ci sunna ak sharia naa ba léegi ndax seen mu daa sax ci yaatalam daan waxtaane bee nii dañ ko def ku ne ko kër l'islam ndax ba ko njaboot si tubaab moomee dafa si tubaab moom waaye ci yaatalu njab doomu seen tubaab mooy nañ ko def ay bërëb l'islam bu ko defee jullit bu ne ci biir gox bi xam ni fii bërëbum la kon daal yaa ngi yéen waa koor ci gàttal Cheikh Mouhamadou Bachir mi leen di nuyu mi leen di gërëm mi leen di jaajëfal mi leen di xamal ni jëmmam nekk fi waaye xelam mi ngi fi xolam mi ngi fi ñaanam mi ngi fi te ñu ngi ñi nga xam ne ñu nga fi yebal li ñu fi jëlee dañ ko jotali tellement mu jotal ko Mawlana Seydou Sidy Moukhtar Mbacke lépp dugg ci jëmal Serigne Touba pour ko jëmal Serigne Touba dafa am gërëm Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.